السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عجل قرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحقق حقه صلى الله عليه وسلم. mbokki salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki xam ne Asrar TV du ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar di chaîne boo xamante ni ni ngi koy faral di wax rek maywuñ den dañuy jàngale nan la ñuy neppee jën. ndax nit koo xamante ni daa yàgg ñëw ci yow di la ñaan jën nga di ko may jën mu di la ñaan nga di ko may bu yàggee da nga sonn moom tamit dana sonn. waaye yow nag bu fekkee da ngaa bëgg a noppaliku moom moo bëgg a noppaliku da nga koy jàngal nan la ñuy nappee moom tamit bu bëggee napp rek yett gaalam soobu ca géej gi ut jënam yam soxla moo xam mboolem xeetu jën yim soxla. loolu nag moo waral nag seen bi nga xam ne mooy seenu xam ne Asrar moom nag jàngale wudu maanaam may wut jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee jën. waaw gannaaw loolu nag ñu ngi ziar ñëpp ñi nga xamante ni nii ñu ngi bàyyi xel seen bu baax a baax tey wéy di partage vidéo te abonné ñu ngi leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. waaye ñi nga xamante ni tamit abonné guddi nañu wéy di abonné vidéo yi ndax xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox fii ba Saloum dox fii ba Chine dox fii ba Casamance dox fu ne nga dem fa ngir sàkk fa xam-xam doo ko amee noonu. ndax xam-xam moom li ñuy faral di wax mag ñi dañuy faral di wax ne xam-xam moom ñaq la mbaa ñuqi rek benn nga joxe sa xaalis bu weex tàll ñu jox la xam-xam bu wér péng benn tamit nga sonn tarbiyu yi nga joxe nag yi nga joxe sa kër yi nga joxe sa terrain ndax xam-xam jar na ko. ndax dañuy faral di wax xam-xam bu wér moom jar na joxe 1 milliard ndax après lañ cee ama tax waaye xam-xam bu wérul moom jarut a joxe dara. te ñeen ñi nga xamante ni yéen a ngi abonné ci chaîne bi xam ngeen ne xam ne Asrar xam-xam yu wér lañ fi jàngale xam-xam yoo xam ne secret mag ñi la. ndax ñun balaa ñu laa jox secret dañ lay génneel istixraaj bi ak istixmaal bi expliqué la secret bi nan la ba pare doog la tojal secret bi lan mooy njëriñam. waaw duñ ñëw rek ne la defal lii defal lële ñu bëri nag dañuy ñëw naan la jëlal xaatim bi def ko nii bindee ko nii waaye ñun nag dañ leen di jàngal nan la ñuy tëggee xaatim yi ban bis lañ koy tëgg xaatim yi yan rawaan lay àndal xaatim yi ku ci nekk sa tabixa nan nga koy duggee. ndax bëriwul sëriñ soo xamante ni nii da koy waxe ndax wàllu xaatim dafa doon loo xam ne dafa danger dafa doon loo xam dafa danger dafa doon loo xam ne dafa kiimtaane lool. waaw kon yéen ñi nga xamante nii yéen a ngi bàyyi xel seen xam ne Asrar bi te déggoonu dee leen moytu xaatim bi nga xam ne dafa damm dee leen ko moytu bu baax xaatim yi damm yi incha allah dee leen ko moytu bu baax. te tamit tur yàlla yi nga xamante ni moom la ñuy jox te muy bëri Chine si dee leen koy moytu bu baax ndax tur yàlla dafa laaj sell gu mat sëkk dafa laaj âge yu mat sëkk dafa laaj xam gu mat sëkk. waaw suñu baabu ga doon wax nee na tur moom xam gu mat sëkk sellaange gu mat sëkk kilifa gu mat sëkk mbaa dof gu mat sëkk. kon yéen ñi nga xamante da ngeen nekk ci internet bi wala yéen ñi nga xamante ni yéen ngi suivre yenn actualité ñu di leen jox naan secret xaalis la donte secret xaalis am na lu wér la kenn du ko weddi am na cangat yoo xam ne cangatu xaalis la am na cangat yoo xam ne cangatu bayre la waaye di leen maytu nag ñu ne leen secret bi day dox ci wàllu xaalis rek xamoo tur xamoo noo dara nga jël ko di ko sikkar ndax bëri na ñoo xamante yenn nañ seen i dàll wala bëri na ñoo xamante ñu ngi dox ci mbedd yi di waxantu sirru yi leen di jox wala secret yenn leen di jox la te doo am sarax te du am sarax yi leen di jox parce que ismu boo gis dafa am saraxu boppam am na rawxaanu boppam kon na ngeen koy moytu bu baax a baax waaw di moytu xaatim yi tamit di moytu tamit li nga xamante ni moom mooy ismullahil azam yi leen di jox dee leen ko moytu bu baax ndax ismullahil azam boo leen gis rek dafa am sarax dafa am rawxaan ba pare dafa am kilifa. ndax léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni nii li tax mu garaaw léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day jël talsam tëgg ko ba pare tëgg ko ci turam jox la ko lépp loo versé wala lépp loo wiidi ci kontam lay jëm. yéen ñi nga xamante ne xamal baatin nag ñun dañoo ñëw ndax ñi gàmm dafa bëri ñi ras dem dafa bëri ñun xam ne Asrar dañoo ñëw ngir leeral nii lan mooy Asrar ndax naxaate bi dafa bëri. kon képp koo xamante ni daf lay jox ismullahi azam na nga ko xam gu mat sëkk na la wax sarax yi na la wax fan la génnee na la jox istixraaj yi tojal la ko waaye secret bii day joxe xaalis nga jël ko di ci wérdu bu ko ci moytu léegi nga dem sa yoon. te Chine su wow yi tamit dee leen ko moytu ki nga xamante ne jàngul ba xamu che ak the ak xa yooyu tamit dee leen ko moytu bu baax a baax ndax ismu baat boo ci yàq rek mën na firi leneen. kon loolu ñu ngi leen koy laaj biir di leen moytuloo xaatim yi di leen moytuloo ismullahi azam yi leen jox naan secret xaalis la donte secret xaalis lu wér la waaye secret xaalis kenn du ko joxe ci YouTube kon nag da ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. gannaaw loolu nag incha allahu tey nag du ñëw ak yéen ci secret boo xam ne secret bu kéemtaane la secret boo xam ne secret bu kéemtaane la ci wàllu jaaro xaalis ndax léeg-léeg ngeen dégg nit ñi di wax jaaro waaye ñun suñu jaaro képp koo xamante ni jëflante nga ñun ci wàllu jaaro xam nga jaaro ba la muy saf ci wàllu bayre jigéen ci wàllu ibbiku naka xam yëpp jaaro yi ñu fi defaroon yëpp dafa jeex ndax ñun suñu jaaro at ba at lañ koy defal wala weer ba weer lañ koy defal dañ koy defal ci weer olof natt ko tam ci añ ma nujum waaw
ndax jaaro moom dafa am rawxaan yoo xamante ni moom moo koy doxal. ñun jaaro yi ñuy liggéey nekkul da ngay jël ab xaatim tëgg ko rek def ko. képp koo xamante daf lay liggéeyal xaatim wala ñu lay liggéeyal jaaro dinañ xam sa tur ak sa tur yaay xam sa biddéew ban biddéew la xam sa tabia ban tabia la ndax xaatim bi nga xamante ni dañ la koy tëggal day dëppoo ak sa tabia. waaw léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day defal ab jaaro boo xamante ni day dikk da koy jël rek def ci ab xaatim moom la jox la waaye ñun xaatim yi nga xam dañ koy liggéey sa tur lañ koy génnewee rawxaan yi sa tur lañ koy génnewee bis bi nga judd lañ koy liggéey sa heure sa tabia lañ la koy liggéeyalee ba pare dafay ànd ak ay càngat tey nag dañoo ñëw ngir présenté ne benn jaaro boo xam ne jaaro xaqiiqa la jaaro boo xam ne ñun ñii ñoo koy liggéey ndax boo leen gisee ni ngeen xam ne xaalis pire la xaalis original la lii tamit xaqiiqa pire la moom tamit tey kon jaaro boobu lañ ñëw ngir présenté leen ko ñi nga xam ne dañoo bëgg wàllu bayre ñi nga xam ne dañoo bëgg wàllu ibbeeku ñi nga xam ne dañoo bëgg jigéen ñi sopp leen wala góor ñi sopp leen wala fu ñu dem ñaani jabar kenn du leen sopp maanaam ñu am bayre daal ak yëkkatiku tey jaaro boobu lañ ñëw ngir jàngale leen ko jaaro bi boo ko gisee ñu ngi ko liggéey ci li nga xamante ni moom mooy Adama ak Awa benn ismullahi azam boo xamante ni mag ñi dañ koy tuddee siru diriyanke waaye siru boobu nag kenn du ko wax ci ab YouTube wala kenn du ko wax ci ab télé waaye su ma nee siru diriyanke rek ñi xam baatin ak sëriñ si ñu si bëri moom la ñuy liggéey ndax mag ñi dañuy faral di wax naan siru diriyanke boo xamante dañ koy liggéey ci wududu jamilu wala ak aaya ba muy àndal moom tamit dañ koy liggéey incha allah lii xaatim bi boo ko gisee xaatim la boo xamante ne xaatim bu kéemtaane moo nekk ci biir ñu koy liggéey ci wududu jamilu jàpp Adama ak Awa ndax xawaa boo ko xoolee 15 la Adama 45 la 1545 dafa am benn ismullahi azam boo xamante ni mag ñee ko xam moom la ñuy wax sirru diriyanke waaye dafa am benn way bërxut boo xamante ni moom lay àndal muy yaa rabbi zawit nii bi zaatil ma waaw muy ànd ak way woowu nga xamante ni dafa nekk ci bërxut muy yaa rabbi zawit nii bi zaatil mahasini tuxaaki diya albadri ishiya aqbalat yaa rabbi zawit nii bi zaatil mahasini tuxaaki diya albadri ishiya aqbalat moom lañ ko liggéeyee way woowu nga xamante ni moom moo nekk ci li nga xam ne moom mooy barxut secret bi mu ngi génnee ci li nga xamante ni ismullahi azam boo xamante ni ismullahi azam bu garaaw la moom lañ liggéeyee li nga xamante ni moom mooy jaaro bi cangaay bi nag moom moo nekk basan bi nga xamante ni dañ ko liggéeyee yaa wadudu yaa jamilu moom lañ ko liggéeyee ak yeneen ismu yoo xam ne moom lay àndal ismullahi azam bi nga xam ne moom lay àndal incha allah moom lañ fas yéene ñëw ngir présenté lépp kon képp koo xam ne da nga bëgg wàllu bayre bëgg wàllu ibbeeku ñi nga xamante ni jigéen ñi dañ leen dëdd wala góor ñi dañ leen dëdd mën na fexe ba am jabar képp koo xamante ne am nga ci jaaro bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee boole ko wayu bari xóot bi ba pare mu ànd ak càngat ànd ak ay rawxaan yoo xam ne moom moo koy doxal ndax ku ne xam ne waduudu ak jamilu day dox ci wàllu taar sëriñ si bëri dañ koy liggéey képp koo xamante ne xam nga ismullahi azam bi di ko liggéey ismullahi azam bi nga xamante ni mooy jàpp 1545 ñëpp xam nañ ko ndax 1545 dafa jàpp Adama ak Awa te lépp loo xamante ni mu ngi dox wala lépp loo xam ne mu ngi bàyyi ko ci nit yàlla mu ngi ko jaaralee ci li nga ñaan ñi nga xamante ni góor yi jigéen ñi nga xam ne mooy Adama ak Awa kon xaatim bi képp koo xam da nga bëgg ñu nangul la jigéen ñi dëgmal la góor ñi dëgmal la nga am liggéey am bayri jigéen am lépp loo xamante da nga ciy dugg mu sotti kon jaaro bi ni da koy dox muy jaaro boo xam te ñu ngi ko liggéey ci Adama Awa ndax yaakaar naa yéen a ngi doog a dégg jaaro boo xam te dañ koy liggéey ci Adama Awa ndax ñun suñu jaaro benn dafay ànd ak rawxaan ñaar dañ koy liggéey ci sa tur ak sa tur yaay ba pare liggéey ko ci 5995 sëriñ si xam nañ 5995 yàgg naa ko toj ndax 5995 lépp loo xamante ni yàlla moom lay bind wala lépp loo xam nit mu ngi koy wax wala lépp loo xamante ni nit mën na ko bind rek génnul ci 5995 ndax 5995 mooy adadu xalaat ndax mënoo def bayre wala mënoo bind lu jëm ci wàllu bayre te dugaloo ci 5995 kon jaaro baa ngoo képp koo xam da nga bëgg yëkkati ko bëgg bayre jigéen wala bëgg ibbeeku incha allah boo ko jaaree takkee suñu jaare bi nga xam ne dañ koy liggéey ànd ak rawxaan yi nga xam ne moom lay àndal ànd ak cangat bi nag moom moo nekk basang bi nga xam ne moom lañ lal cangat bi yaa ngi koy sangoo 7 jours ngay sangoo li nga xamante ne moom mooy cangat ba pare doog a takk jaaro bi ba pare nga génnee ginaar bu weex nga génnee ak ay guro yi nag dafa am ñoo koy sarax bu fekkee jigéen ñi nga bëgg ñu dëgmal la dañ koy saraxee 20 guro ngay génne ndax ku ne xam ne 20 moo jàpp wudul 20 guro ngay génnee yii nga sarax ko jigéen ju ndaw yii nga sarax ko jigéen ju mag yii nga sarax ko meer képp koo xamante ni def nga lii billahi lazi laa ilaaha illaa huwa jigéen ñi dañ la dar fépp foo xam bu leen naaj baa ngi tàng jant bi di génn foo nekk jigéen dañ la topp wala góor ñi dañ la topp kon jaaro boobu lañ ñëwoon ngir présenté la ko muy jaaro boo xam jaaro xaqiiqa la képp koo xam da ko bëgg incha allah bu jaaree ci li nga xamante ni moom mooy suñu numéro dinañ wax lan lañ koy liggéey jaaro bi nag bokk na jaaro yi nga xam ne moom moo nekk ci YouTube bi ñu suñu jaaro dañ koy garanti bare jaaro bi dañ koy liggéey ci li nga xam ne moom mooy turu nit ki dañ koy liggéey bu fekkee faatu tey moo ñëw ci yow bii commande la sax bu fekkee dafa am faatu moo ñëw ci yow di la ko liggéey day jël turam ak turu yaayam ci loolu nag la ñuy génnee ci li nga xam ne turam bi mu jàpp direct ci li nga xam ne mooy asmaullahi xusna yi liggéey ko ci li nga xam ne mooy yaa wadudu yaa jamilu
liggéey ko ci xadd saxa faxaa xubbat moom lañ koy liggéey incha allah ak lim ba mu kii ak càngat ba muy àndal léegi yow boo càngatoo ba pare ba 7 jours yi mat dafa am loolu nga xam ne moom ngay génnee da ngay génnee ginaar gu weex moom mooy saraxam mosu leen gis jaaro boo xam ne dafay ànd sarax day ànd sarax ba pare ànd ve pomme ve banana ve clémentine yooyu ngay sarax am ñoo ko génnee saraxe ko nga doog a takk jaaro bi billaahi képp koo xam ne da nga bëgg ibbeeku fexeel ba am suñu jaaro yi nag dañ ko limité nag ndax weer ba at lañ koy defal la defal nañ ci quantité yoo xamante ni incha allah képp koo xamante ni bëgg nga ko ñi ko jotoon a am nañ ko waaye ñi ko jotoon a am amuñu ko càngat gi de moom moo nekk basam bi nga xamante ni da nga koy sango li nga xam ne mooy juróom-ñaari fan ba pare nga génnee sarax yi ma la wax soo génnee sarax yi ma la wax ba pare moom ngay génnee nga takku képp koo xamante ni takku nga ko ndax boo xoolee per xaqiqa bi la te jaare bi raxul dara raxul përëm raxul dara jaare bu bees tàq la ci biir nag li nekk ci biir nag moom lañ liggéeyee xaatim mi nga xamante ni mooy Adama Awa di 1545 moo jàpp Adama Awa am na ismullahi azam bi mu jàpp nag waaye ismu boobu kenn du ko wax ci ab YouTube waaye ñi may déglu nag xam li nga xam ne mooy Adama Awa secret bi nga xam te jigéen rek ko tax a wala góor rek ko tax a xam nañ 1545 xam nañ ko nga xam ne ci Adama Awa xaatim boobu dañ ko liggéey def ko kurti yu def ci baytul xaal def ci 5995 nga xam ne ñëpp lay wuy si kon nag tey lii lañ ñëwoon ngir présenté leen ci li nga xamante ne moom mooy wàllu jaaro bi nga xam ne jaaro xaqiqa la jaaro boo xam ne dafa ànd ak ay rawxaan ànd ak càngat ànd ak ay saraxam kon képp koo xam ne bëgg nga jaaro bi incha allahu boo ñëwee si ni may dinañ wax nan ngay def ba jot ci jaaro bi kon lii leen li leen tey di leen présenté jaaro bi nga xam ne ñun ñoo koy liggéey lii doo dégg fenn keneen ko ko liggéey xam ne Asrar TV rek ko koy liggéey di la liggéey jaaro boo xam ne dafay am rawxaan bi moom moo koy doxal ñu ngi koy jógee sa tur ak sa tur yaay boo xam ne dañ la koy wéer de 7 jours pendant que li ngay sang ba pare génnee sarax ba génnee liñ la kii ak sarax ba incha allah kon képp koo xam ne bëgg nga suñu jaaree rek boo wootee ci numéro incha allah daañ la ko wax ñaata lañ koy weccee ko bu baax a baax a baax jaare bi moom neexaluñ ci kenn mu jël ko waaw neexaluñ ci kenn incha allah moom ndax jaaro la boo xam ne ñi ko takk xam nañ ko wala ñi ko jot am xam nañ jaaro bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu